waxtaane jëmm ji toll na sëñ Abdoul Ahad ñoo bokk ak sëñ Abdoul Ahad lépp dund ak sëñ Abdoul Ahad lépp te kenn ku ne mën a waxtaan ci sëñ Abdoul Ahad ci ni ko yàlla bindee woon ci pas-pas ak yéene ak liggéey sëñ Tuubaa bi kon buñ jàkkaarloog njabootu sëñ Tuubaa ñenn ci biir ñu yor a yëg ay kàddu war ñu ko baax ci sëñ Abdoul Ahad kon sëñ Mourtala bismillah. auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin amin barke xaadim rasul ñu ngi lay delloo nuyoo bu baax di nuyu mbooleem ñi ñuy seetaan ak fu ñu mën a nekk ci àdduna bi di leen ziar ci bis bu màgg bis bu tedd bi ñu nekk di bis boo xam ne bisu jàmbaarul lislaam la di jàmbaari cheikhul xadim muy cheikh Abdoul Ahad doy na sëkk rek cheikh Abdoul Ahad ñu ne bi mu ganee àdduna ci njaareem biñ ko yëgalee sëriñ bi mu ko joxee aw tur boobu dana am naa ci moom yaakaar Abdoul Ahad am naa ci moom yaakaar jooju de cheikh Abdoul Ahad tasu ko tey jii nag ñu ngi fii ci kër kenn ci njabootu sëriñ Abdoul Ahad ndax sëriñ Abdoul Ahad boo ko tuddee mënoo ñàkk tudd sëriñ Saliou mënoo ñàkk tudd it sëriñ Souhaïbou ndax ñoom ñoo bokk lépp ñu ngi ganee àdduna ci njaareem ci atum 1914 ci ñaari waajur yu tedd bokk ci ñaari askanam waajuram Seexul Xadim ku ne xam na ko waaye waajuram soxna Mariama Jaxate boo ko tuddee ci askan wu mag lañ bokk doy na sëkk rek ñu ne nijaayam sëriñ Amsatu Jaxate mooy nijaayam kon sëriñ Amsatu Jaxate moo ko jàngal alxuraan ak xam-xam mu nekkoon fa ak sëriñ Saliou ak sëriñ Souhaïbou ba xam liñ mën a xam lépp ba géeju waaye muy nit koo xam ne nit ku am pas-pas la di royukaay kon bu ñu nekkee fii tey ci kër Serigne Saliou Jaxate moom it waajuram di doomi Serigne Saliou soxna Ami di ko ci fàttalikuwaal di ko ñaanal waaye soxnaam di soxna Nday Mbàkke di doomi soxna Tahiratu moom Serigne Abdoul Ahad kilifa yi fi nekk yëpp teew fi ñoom ñëpp kenn ku nekk bàyyi si ñitte ci kon xat na jamono ji xat na lool waaye bu ñu ko bàyyee rek ñi ñu fekk si ñoom ay jikko yu rafet kon ñu ngi nuyu baax Serigne Saliou ak soxnaam soxna Nday Mbàkke ak mboolem kilifa yi fi nekk yëpp waaye sëñ Abdoul Ahad ñun ñi nga xam ne dañoo judd ci jamonoy xilaafaam kenn ci ñun mënu koo fay ndax dañoo defal loo xam ne nii suñuy waajur mënuluñ ko suñu bopp it ndax neewaana gone gu dëkk Touba jaroo fi jànge fi ba génn ci beneen dëkk bu la xeetu secret xeele rek sa bopp day metti te loolu sëñ Abdoul Ahad moo ñu taxale ak moom bari na yuñ xamut yoo xam ni da ngay màgg ba dem ba xàmmee doo koo xam jàpp ne sax doomu aadama waru ko woon def loolu sëñ Abdoul Ahad moo ko tàqale Touba sëriñ Fall dafa waxoon ne dafa woo nit ñi dajal leen bañ ñëw waaye man maam la dana leen bàyyi boo xam ne dana leen xamal li ñu war a def ak li ñu war a def sëñ Abdoul Ahad nag bi mu dikkee li mu njëkk a def mooy raxas dëkk bi ci lépp loo xam ne nii lu lislaam bañ la lu sëriñ Touba bañ la mu bañ ko ba noppi xar ci tànk tubéyam wax ne sama bakkan laa ci gar ndam li ko ci suñ borom defal rëy lool daana wax ne lépp loo xam ne nii suñ borom da ko aaye nit ñi bàyyiwuñ ko yonente bi aaye ko nit ñi bàyyiwuñ ko bu ko Abdoul Ahad aaye ñi laqat di ko def loolu am ndam la ci moom kon dëkk bi moo ko raxas ba nga xam ne ndawul murit ndawul Touba boo ko gisee ñaare doo ko gis muy foowantu ci yenn caaxaan yi kon loolu liggéey bu mag loolu rek doyoon na sëkk liggéey bi mu dikkee nekk Serigne Touba nag dafa boole njaboot gi yëpp kër goo dugg rek ci kër doomi Serigne Touba wala seexu Serigne Touba sëñ Abdoul Ahad am na fa cër boo xam ni moo ko fa fàggul boppam ci jëflanteeg ñoom ci wecc ci lépp di diisoo daana wax ne bu ma juumee rek mbooloo juum ndax daawul yëkkati dara ca waxtaanu ci ñi ci waroon waxtaan waaye liggéey bu rëy bi mu defal sëñ Touba daanaka lépp mënee su ko lim waaye bi mu njëkkee lim njëkk a def rek milliard ci yoonu murit sëñ Abdoul Ahad moo ko njëkk a laaj ñëpp jàpp ne loolu mënut a nekk mëtut ab diir bu gàtt mu waxaat ne la ma doon laaj man na daal di ne jumaa ji nga xam ne moom la sëñ Touba santaane moom sëñ Modou Moussa tàmbali woon ko sëñ Fallou àggale ko dama koy yokk ba mu gën a yaatu daal di yokk jumaa ji defal daaray kaamil daal di dajale nag mboolem fànni xam-xam boo xam ne dañ ko jàngale ci àdduna bi yabal sëñ Moustapha Saliou ak sëñ Modou Mamoun Niang ñu dem ci àdduna bi yëpp fu téere xam-xam nekk ñu wut ko andi ko ba tax na yombal ndaw ñi sàkku xam-xam ci yoonu murit ngir ñu mën am xam-xam loolu it moo ko def waaye génne ay nit ay téeméeri nit ci ndaw yi ñu dem jàngi ci réewi naar yi biñ jàngee ba noppi it buñ yoonu murit xamee ambassadeur sëñ Abdoul Ahad moo tax ñam yóbbu woon ñu jàngi biñ ñëwee daf leen recommandé ak président Abdou Diouf kenn ku nekk mu ne leen jël leen yóbbu leen ci mim réew ba demee kër sëñ Moussa Sow
sëñ Saliou ambassadeur ba sëñ Ahmadul Mokhtar bi fi mujj a génn yàlla na ko yàlla doolu yërmaan boo demee que sëñ Fallu cëram ba fa nekk sëñ Abdou Lahad ambassadeur noonu ak ñeneen nga dem que sëñ Baara yëpp waaw université bi tey bu toon ak Cheikh Abdou Lahad tey bu ko sëñ Muntaxa bëggee taxawal de danañ daw ay kilomètres yu bëri ci dëkk bi ci duñ ko am waaye xoolal mu wax ne sëñ Tuubaa li taxoon mu sañ ci dëkk bi mooy jàng ak jàngale mu wàcc fi ay hectares yu bëree bëri yoo xam ni miiré la ko defar ko ne mooy université sëñ Tuubaa ba mu koy wax boobu nit ñi jàppoon nañ ne ay gént la waaye léegi la ñu doog a xam ne baatinu sëñ Abdou Lahad tey université bi fi mu nekk li fiy jariñu ci ndaw lu mat juróom-benn téeméer ci ay xale ñi ngi fi yoo xam ne dañ faa féete di jàng alxuraan lu mat junni ak ñeenti téeméer ci ay étudiants nekk yoo xam ne nii kenn fayut dara ngir lan di jàng ci wàllu cycle yëpp ci wàllu xam-xam yoo xam ni xam-xamu diini la di majalis boo xam ne dafa ànd ak modernisation waaye di jàng ci wàllu science di jàng ci wàllu technologie waaye di jàng ci wàllu santé et santé te loolu waa dëkk bi rek ñoo fi nekk ak ñeneen ñoo xam ne dégguñ ci dëkk bi ñoom loolu buñ ko amee grâce à Cheikh Abdou Lahad dëkk bi it moo koy lotiser waat yaatal ko gadron yi it moo ko yaatal lamp yi moo ko yaatal ndox mi moo ko tasaare waaye nag jëf ci nit ñi jëf joo xam ne nii ndax dañ naan njariñ moom loo fekk waaye sëñ Abdou Lahad dafa jëloon responsabilité am ci nit ñi moo taxoon lu mu wax it nit ñi def ko bu waxtu masaan jot day tànn lu kër kilifa yëpp ak kër doomi seex yëpp ñi fa mat a denc ak ña fa mat a dem kër ñëpp mu dajale leen kenn ku nekk mu sampal la kër bu noppee boole la ak loo xam ne danga ko mën a yor sa kër kon kooku dafa jëloon responsabilité bi nga xam ne mooy masuliye bi mu amoon ci yoonu murid daf ko xamoon ba téye ko loolu taxoon na it yoonu murid yëpp it wegoon ko waaye it lislaam yëpp wegoon ko mboolem jullit yi nga xam ne bokkuñ ñoom tarixa sax ñoom ñëpp kenn ku ne da nga joxoon cër Sëñ Abdou Lahad waaye rawatina ñi dul jullit sax ndax lan ak dëggoom ak wax ngir yàlla ak boo dee déglu ay kàddoom fi mu toll nii ay kàstan boo ko déglu day mel ne jamono ji moo tax muy wax day mel ne ñun moo tax muy wax dañuy wax ne sax Sëñ Abdou Lahad buñ ko sañoon dañ naan jamono ji lañ ko soxla woon ndax fi jamono yéegee ak lëj ak fi mu yàqoo boo déglu ay waxtaanam da ngay delluwaat xam ne kii kat ku waaye nag loolu day dellu ci la Sëñ Tuubaa woon am naa ci moom yaakaar waaw kon Sëñ Abdou Lahad lim liggéeyal Sëñ Tuubaa kenn xamut fu mu tàmbalee kenn xamut fu mu yem waaye nag Sëñ Tuubaa fay na ko Sëñ Tuubaa fay na ko ndax mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ñi ko féete mag ñoom ñëpp wegoon nañ ko joxoon nañ ko jox ñi ko féete ndaw ñoom ñëpp tàmbale ko Cheikh Abdoul Khadir Serigne Saliou Serigne Soy ba Cheikh Moutoura ba ci soxna May soxna Momi ñoom ñëpp kenn ku nekk Sëñ Abdou Lahad defoon na la ngay sëriñam ngay kilifaam daana wax na sax njabootu Sëñ Tuubaa gi ñooy samay kilifa te boobu moo nekk seen kilifa kon Sëñ Abdou Lahad ci ay jikko ci dëggu war nañ ko roy ci moom ñu ndaw ñi du wax kenn lu la neex ca loolu du dëgg daanaa wax ne sa nit kat boo ko bëggee dimbale bu tooñee da nga koy farale buñ ko tooñee nga farale mu ne ana buñ ko tooñee nan nga koy farale mooy da ngay ànd ak moom jàppale ko waaye bu tooñee da nga koy wax dëgg ca moytu loo ko tooñee loolu kon jikko la yoo xam ne ni ñun ndaw ñi war nañoo jàngat ci jikko yi Sëñ Abdou Lahad waaye ku xeroon mënoon a dimbale ca buy dimbale dafay def ci sutura loolu it wares na ko jàng ci dimbalante ci jamono ji waaye it nag ci am ful la ci lim bëgg mu am ci lu baax loolu it ñun war nañoo ndaw ñi war nañoo jéem a tegu ci yoon wi ñu tegu ñu am ful la ndax xam na saytaane moom dana bëri ay gàllankoor dana gàllankoor ku nekk waaye boo tegee Sëñ Abdou Lahad ci référence ci kanam da nga xam ne lépp lu ndaw bëgg a juutu ba ci àgg bu tegee tànkam teg kanamam ci gën a kanamam Sëñ Abdou Lahad dana ko am kon yàlla ñu ko yàlla fayal yàlla ñu yàlla taas ci barkeem bis bi daal ñu ngi ñaan lépp ñaan yu ñu ci nangu yàlla na ko yàlla nangu ca jot la ko ci leer ca bépp yiwu ci amit yàlla ñu ko yàlla séddale ñun ñëpp ñu ngi sant mboolem kilifa yi fi teew yëpp nag di sant bu baax Serigne Saliou Jaxate ak soxnaam soxna Ndeye Mbacke ñoom ñi nga xam ne ñooy fàttaliku Sëñ Abdou Lahad fi tey ci bis bi te mboolem kilifa yi yëpp ñëw fi at mu jëkk ñuy ñëw di fi nekk di ànd ak ñoom di fi yenn ci bis bi loolu seen jikko ju rafet moo ko waral ak seen bàyyi xel ay mbokk ca mën a jëflante ak mbokk ndax nit ñi kat koñ ne xamuñ nañ lay def rek nag leen defa tax kon bis bi ñu ngi ñaan lépp lu ñu fi ñaan yàlla nangu ko yàlla def ñu mu bañ a nekk suñ mujjug jotaay yàlla nañ ko fekk at yu bëree bëri ci bépp ñaan buñ ci nangu yéen ñi koy jëlit suñ borom defal leen tawfeex makkaan mi it fu mu bëgg a àgg yàlla na ko fa yàlla àggale ca mu nekk ci kaw yi ca képp koy seetaan ak fu mu mën a nekk ci àdduna bi it yàlla na ko yàlla dugal ci biir ñaan googu wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëriñ Bousso ñu ngi lay siyaare baax di jaajëfal kàddu yi wax dëgg yàlla waxtaan wi am na solo lool doole ko war nañ bu baax yeesaan nañ bu baax ci li Sëñ Abdou Lahad doon jàngale ci kaw suuf mu mel ne copier nga ca
waaye nag noonu la may demee ndax gàlliwoo ci buso ñu ngi lay siyaare ba yàlla na yàlla guddal fan yëpp wér ci barkeb sëñ Tuubaa